24 octobre 2021. Le 24 octobre 2021. Merci, allez-y. Photo yi nii man maa ko fa photo boo xoolee yi ngay dugal muy jàll parce que maa ngi seetaan direct bi nii. Merci, merci. Man maa ko fa photo ñoo bokk départ Brésil ñu ngi jëlee bus Palotina dem ba Marenga foofu lañ jëlee avion wàcc ci frontière bi dugg biir Pérou continuer noonu lépp yoon bi yëpp bon ñoo ànd di abalante xaalis dama ko ñëw suma retiré ñu ànd paas suma jaaxale moom biñ ko envoyé bañ yegg si Panama nag bañ bi yegg ci forêt bi amoon nañ fa benn gàllankoor bu xaw a métti mais mujj nañ ci génn parce que foofu dafa am ay agressé bi ñu agressé woon foofu après ñu nekk fa ñun fi ay 8 heures ci suba leen ñu agressé foofu nag ba ay 14 heures na baat bi jugaat tuuti ma ne ay 8 heures ci suba leen ñu agressé foofu noonu ci biir forêt Panama bi waaw ba ay 14 heures 16 heures la ñuy soog a bàyyi bon foofu nag moom am na ñu fa joxe xaalis am na ñu fa joxewul xaalis quoi léegi ñu continuer génn Panama dem ci militaire yi foofu ñu recevoir ñu génn dugg biir Panama continuer ba yegsi ba biir Mexique daal ci gàttal loolu yëpp ñoo ànd man ak moom bañ yegsee ba Mexique nag dañoo ñëw fekk immigration bi am problème ñu ne mayeetuñ document ñu ne waa ok comme que mayeetuñ document ñu leen jël appartement léegi si leen dem jël appartement bañ jëlee appartement ñu nekk ba di togg di lijjantiwaale suñuy kii ba am 2 jours am beneen gaayan bi ñu àndaloon bu ñuy wax Mouhamed boobu sax boo xoolee moom Maxtaar xawoon nañu am benn coow bu ndaw ci yoon bi ba bëggoonoon jàppante ko léegi ñu àtte leen bañ paree nag ñoom ñaar ci leen waxtaan léegi ñoom ñaar ay mbokk leen yaay ñoo bokk ma ne leen xool leen li ñuy wax yéen a ngi fii nar a xeex ci biir forêt bi guddi kii nii ñu agressé ba pare ngeen nar a xeex ndege yéen ay mbokk ngeen léegi xam nga ñu continuer ñun ñëpp ñu ànd fépp fuñ dem ñooy bokk togg lekk def lépp bon ma ñëwaat ci biir Mexique ci benn guddi ñu toog rek togg ba pare nii rek immigration bu Mexique def déclaration ne dañu may migrants yi denil quoi dañ leen di may ay document mooy green card ok ñun ñu dem ñu jiitu ko ñëpp départ ñu dem ñu jël taxi quoi léegi man si ñu fa jiitu woon ci laa bokk mais ba ma yéegee dañoo defoon benn barrage bañ defee benn barrage man dama dem ci biir ma dugg wax ak boss bi ne ma ñan nga ànd ma liimal ko man ak jiw ñoo ànd nu ma indil ñi nga ànd léegi ba ma wooyee ñoom Matar ñun ñëpp ñu ñëw si le mexicain yeeg yeneen kii yi quoi yeneen gars yi Guinée Mauritanie ñëpp ñëw affaire bi fees ko léegi ñu doon wax da ngeen di organiser affaire yooyu noonu ma ko doon organiser affaire yi xaw a métti quoi waaw léegi Matar raagi mujjoon jaxasoo ba raagi jaxasoo Matar dem ci ginnaaw raagi yeneen gars yi ñu àndaloon ñun ñu nekk ci kanam raagi léegi ñu dugg ci biir fi ñuy mayee document ñu partagé lu mat 5 bus ñoo fa nekkoon waaw léegi bus bu si ne dañ lay partagé comme kii ñu yóbbu ko New York kii ñu yóbbu ko Chicago kii ñu yóbbu ko par groupe quoi Washington kii ñu yóbbu ko léegi Matar nag dafa nekkoon ci beneen bus ba nga xamante ni bus boobu noonu bokkuloon fi ñu jëm parce que ñun bus bi ñu duggoon ñun yeneen gars yi Lyon la jëmoon mais moom am na yeneen Sénégalais yu mu àndaloon kenn ki Mamour Touré leen koy wax kenn ki Mohamed Sarr Mohamed bu mu kuloo woon noonu waaw doomu ndeyam bi bon léegi ñun bañ demee ñu yóbbu ñu bis bi daw na 24 heures pour ñu yegg fi ñu jëm léegi bañ yeggee si leen ñu defaral laaj suñu passeport ñu jox leen ku si ne ñu may la sa green card Matar envoyé ma document am man ma envoyé ko sama document na ko jot naa sama bos ma ne ko léegi ni ñu def ñu woote woon ñun ñëpp ñu ne neen dajee Tijuana léegi Tijuana Matar ne aywa neen dajee Tijuana maa leen di jiitu parce que man damaa sonn kon léegi damay jël avion man avion laay jël comme que am naa document su ma neexee jaar ci aéroport léegi ñu ne ñoom bus la ñuy jël quoi maa leen ok lépp benn la man damay teel a yegg Tijuana nelawaale toog di leen xaar léegi man ma jël
ma jël avion daw ko 3 heures de temps mais ñoom daw nañ ko guddi gi yëpp dañoo fanaanee daw ci bis quoi. Yeah. ok léegi man ba ma yéegee waa ji may dalal ko mooy jidd bi war ma jàllale quoi. ci guddi gi mu nelaw ba yeew ba bër set après woo Matar ñu commencé wax mu ne ma man de maa ngi Tivaouane man yaa ngi Tivaouane mu ne waaw ma ne ko ok. ci comment yeneen frontière gars yi ñu ngi ñëw yee Tivaouane ci frontière bi léegi yeneen gars yi ñoom bis leen jëloon ñoom dajee ne leen yeneen ñoom ñu dajee waat leen mais Matar ndege ba muy wax ne mu ngi Tivaouane moom dafa déewee mu dem Texas la dem demul Tivaouane Texas mooy première frontière ak Mexico. ok I know léegi ba mu demee Texas li may wax ak moom mu ne man maa ngi Tivaouane ci benn hôtel ma ne ko li tax doo génn ñu dajee ñu ànd duggandoor parce que man maa ngi la war a jox $80 ma fayaale la ko si la ma ne non damay bañ génn gars yi jàpp ma police yi affaire ta dégg naa gars yi dañuy ramasse tey pour ñu amul kayit ma ne ko yow am nga kayit yaa ngi yor sa kayitu Mexique jox neen la sa green card 1 an loolu kay garaawut mu ne ma non garaawut maa ngi ci hôtel bi su ma génnee dinaa la woo dégg loolu lépp mi ngi Tivaouane parce que dafa am benn booy ba nga xamante ni bañ demee Marenga Brésil non moom mi ngi Texas wala mi ngi Tivaouane booba mi ngi Texas man maa nekk Tivaouane moom mu ngi Tivaouane te ndege booba moom nee na ma mi ngi Texas mi ngi Tivaouane te nekkul Tivaouane mi ngi Texas léegi am na benn booy bu mu àndaloon booy bi Akim la tudd mi ngi dëkk Ghana magam moo ko boole woon ak man ma ko doon jàppale ci yoon bi comme que portugais leen doon wax ak espagnol man maa leen doon jàppale léegi kooku la àndaloon mu dem Texas léegi ba ci ngoon gi may waaj a dugg ci kaa bi sama jiddi bi ñëw ma war a dem ma woo Matar na ma non dama lay nax rek maa ngi Texas quoi parce que yaa ngi Texas mu ne ma ne ko Matar ñun ñëpp ñu ngi waxante ñun ñu àndoon depuis Brésil ba fii lu mat 6 personnes ñëpp joxante rendez-vous Tivaouane yow nga dem Texas pourquoi pas mu ne ma non xam nga rek genre waxu Sénégal yow quoi yow xam nga rek ma ne ko mu ne ma ne ko ok yal na yàlla defal la jàmm amiin mais avant loolu si bëccëg gi Matar wax neen mu ni ma dama nekk ci benn hôtel nekk ak ay marocain man sama frère bi envoyé na ma xaalis waaye xaalis bi ma envoyé jotaguma ci ay naar ñoo ma fayaaleel hôtel bi ma nekk nii te naari neneen ma ñoom dugg Amérique rek leen bëgg ku kenn ki ne ma mën naa laa fay $2000 kenn ki ne ma mën naa laa fay $1500 ma ne ko yow kay kon tekki ga bu dee loolu la moom lañ ko wax moom Matar lañ ko wax nee na ma naari ñoo ko wax loolu ok ma ne ko mu ne waaw ma ne ko $2000 de 2000 naar de boo ko lekkee wala 1500 naar boo ko lekkee te dugaloo ko ci kaa bi. xamal na lekk moom dugg na Texas nga baal ma dagguma la. moom dugg na Texas. xaw ma dégg na anglais wala déggut muy dugale moom fu muy jaarale. exactly booba nag moom nee na booba nag la may soo ko confirmer ne ma maa ngi Texas. ma ne ko Texas lan moo tax nga ñëw Texas mënu ma den moo wax ne ma Texas moo gën a yomb duggee ma ne ko yow de ñun ñoo ànd bu dee Texas moo gën a yomb duggee yow war nga ñëw woote sama gars yi change naa mine because Texas moo gën a neex a dugg. right mais ñun ñëpp ñoo ànd ñun ñëpp ñu joxante rendez-vous fii yow nga ñëw ba fii di jaaree fii. di ñu beddi di jaar fee. ok léegi man ci guddi gi ma dugg ba ma duggee ñu amoon problème. ñu jàpp gaa yëpp mais man bañ jàppee gaa yi damaa rëcci ma dugg. léegi su ma delluwaatee ci Matar man li ma nekk ci def naa ko 3 mois ma naan Matar de war nañu quoi. ñun ñëpp ñu dugg ci suba ga gaa yi ma àndaloo man maa leen jiitu damaa dugg tey ñoom ci suba ga ñu dugg. ma ne Matar war nañu ñun ñëpp ñu ngi koy waxtaanee ci camp bi Matar daf ñoo war ku dem bàyyi neen ko ba yàgg. léegi ba ma génnee nag si laay jotaat information. mais man ñaari laay calculé. man. benn Matar ba ñuy dem ñun suñ téléphone yëpp dafa yàqu woon. mooy que ne
suñ téléphone yi dañoo duggoon ci ndox dañ doon tawte Matar téléphone am dafa yàqu woon te téléphone yi moom bu fayee moom amatul benn numéro te benn li ma mën a jàngat kii bi mooy Matar lu positif laay wax quoi ñëwaguma ci lu négatif lu positif mooy que ne Matar numéro jabaram bañ daan bokk Brésil man su ma daan envoyé jabaram xaalis Matar tóoruwul numéro jabaram man day faaw mu bind numéro jabaram dugg ci téléphone bi génne ko pour man koo envoyé xaalis jabaram benn waaw ñaareel bi mooy que ne Matar amutoon benn contact ba nga xamante ni mujjoon na ko garder bindoon na ko ba muy kii quoi bind comme carrément nii ne da koy bind bu duggee ci car mais moom xanaa amul Facebook amul Instagram amul TikTok. ok am na non amutoon TikTok mais am na Facebook. waaw Matar nit la ka nga xamante ni dara réeru ko ci monde bi. loolu ñu nekkal Brésil moom ñëpp xam nañ Matar yaay toog léegi Matar moo njëkk a trouvé ne Sénégal Nicaragua amul visa loolu ba mu koy trouvé booba gars yi xalaatuñ ko. maanaam bopp bu baax moom ci Matar la teg la yem bopp bu baax. mais kooku ñun ñu tukki ñun xam nañ ko man 2013 mën naa laa wax zone bi yëpp zone bi nga xam du am visa. Matar te bopp bi moom bopp gënul koo baax problème mu téléphone laay wax quoi. waaw lu ko yitteelul nag yitteelul ko. téléphone am moom yàqu woon na te amutoon benn numéro bu mu bindoon. mais bi ngeen demee compte Facebook fekkaatu leen ko mu nekk en ligne. non man depuis booba léegi musuma compte Facebook Matar mi ngi ñetti compte Facebook. benn bi Matar Diagne moo ci ne Matar Diagne. benn bi Mata Diagne MMATA. benn bi Medoune Diagne moo ci ne MEDOU Diagne. mais palpe nga 3 yooyu yëpp palpe nga ko. yëpp dama koy palpe. yëpp dama koy palpe bu fekkee ne dagguma la yàlla bu la yàlla dagg bu fekkee da nga ko mën a après nga envoyé ñu ko ñun ñu. naa la jox. non après nga yónnee ma ko WhatsApp. dina inscrire sa compte am yëpp dinaa la. voilà nga kàccaare ko photo rek yónnee ma après man dinaa xool 3 yi. ok Matar bu génnoon bu fekkoon ne génn na. bu fekkoon ne génn na kaaru moom dina connecté ndax information da ko yitteel. benn daal laa ci xam Matar bu fekkee dugg na sa kaaba. document lay xaar. waaw lan moo tax famem di ko wër lan moo tax du wax ak famem. ok waaw moom la dama ne bu dee dugg na sa kaaba moom document lay wër man je connais bien Matar xam naa ne dara safut ko ci àdduna. ma bëggoon a am benn question nga yaakaar ne mucc na ci ñaari naar yooyu. loolu nag mooy sama problème moo tax ma ne damay ñëw ci positif ba pare bala may ñëw ci négatif. damaa yàgg a tere naar xam naar miin ko. ok dama ne bu dee ci positif bi laay wax ñëwaguma ci côté négatif bi quoi. positif bi mooy bu fekkee dugg na ca kaabu moom. document lay wax. Matar moom document jaral na ko mu toog 10 ans parce que lim daan wax mooy am naa sama kër Sénégal am naa samay magasin lu mu dee chaque weer dinaa récupérer benn 600 wala 700 000 ba nga xam ne ci dépense lay doon kooku moom problème mu dépense amu moom. damaa nekk émission. waaw. saa yu ma amee document moom garaaw ubbi naa sama compte banque sama xaalis ñu ngi ma koy verser foofu. sama dépense ci lay génn man ay problème mu xaalis moom amu moom. kon que mi ngi ci jàmm ju toll ne Magal ak Touba bu fekkee naari sàq luñ ko pexe. ok léegi loolu moom mooy côté positif bi loolu moom bu dee. côté boobu moom moo gën a travailler ci lépp li nga ma wax. léegi nag deuxième bi mooy naari moom bu fekkee fexe na ba jël seen benn dërëm. buñ àndee buñ leen retourné waate ñoom ñaar bu fekkee lekk na si xaalis bi tarfatal ay ni mooy naari moom dana leen jox seen xaalis wala ñu sàkkal ko pexe. waaw ay waay man nga wax naar na nga wit ndax gaayan bi nga xamante ni moo doon dugal gaay yi Brésil fële Mexique ba mu yoreelee gaay yi xaalis Camerounais la Camerounais gaay yi bari xam nañ ko gaay yi këram leen ko fekk suba teel rose ko ay bal ba mu sedd guy kon nga yi li ci yoon yëpp jot nañ ci
ok loolu daal moom laa xam ne moom xam naa ko ci Matar loolu moom daal man daal ñoo ànd man fi may wax ak yow nii maa ngi ko war a jox $80. Alhamdulilah yaay góor bilaay yaa dis góor. waaw yaa dis góor $80 nga xamante ni wax dëgg yàlla su ma ko gisoon tey jii nii moom laa koy njëkk a nuyoo. man de après sax sama numéro daal mi ngi noonu numéro technicien bi yow de jàpp naa la as góor dëgg nga. waaw lii daal moom xam naa ko ci Matar wax dëgg yàlla ànd na nekkin bu rafet. ñoo mais yow ci sa xalaat bu gàtt nga baal ma. yow jàpp nga ne Matar mi ngi dund wala Matar moom naar ya. oh bu ma la bëggee wax dëgg lu ma ñëwut a wax dëgg moom jàpp ma ne right now mu ngi dund quoi. right now waay waaw as góor lay doon rek parce que ñëpp moom dañ ne booy seede li nga xam ne ñeme nga ko. bëgguma heurter famille ndax xam naa ne ñu ngi déglu mais right now jàpp ma ne Matar mu ngi dund parce que xereñ na ci mbiru technologique nag xereñ ba nga xamante ni wallaay laazim ñu bokkoon dëkk ak moom Brésil dañ daan yéemu. mais moom am na jabar ji déggatu ko. Matar amul doom Matar am na jabar non amutoon doom mais am na jabar. am na magam benn rakkam mu ngi Italie dañ daan déggante nijaayam dañ daan déggante mais dem na bu histoire bi yëpp dama leen ko rencontré ba nga xamante ni daanaka amatu sànq def leen ci émission fii Amérique fii nii dugal nañ ko ci TikTok yi chaque jour semaine bii di weesu rek laa ko dugalaat ci groupe bi. ok enfin duñu bàyyi noonu ñun mu sedd ñun bu ñu songee dañuy dem ba am final bi te bu soobee yàlla dinañ ci defal ndam. incha allah. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yépp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi ump kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen